ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel it jullit yëpp ci gan gu mag gi nga xam ne moom la ñuy séentu te feek fan yu néew mu agsi yàlla na nu fi fekk te ñu mën koo joxe ne ko sunu borom santaane moom mi wax ak nun ñépp ne yéen ñii gëm am ak sunu borom gi te waxagu leen ko kenn walla wax ngeen ko ba ñépp dégg ko na ngeen xam ne gëm googu dafa ànd ak i jëf jëf yañ cey jëf te aw yaram di ko yëg koor da caa bokk yi nag lu ñu la gàll ak loo gàll sa bopp du benn loo gàll sa bopp saa bu la neexee teggi waaye lu ñu la gàll nag te sañ ka la ko gàll sañ la ko gàll xoolatal sa bopp ba xam ke la ko gàll lu mu doon ci yow ak loo doon ci moom yaa ayyuha alladina amanu ku ca génn moo ca génne boppam kutiba aleykum siyaam gàll nañ ci seen kaw bu weeru koor ñëwee ngeen woor ko bu mu leen jaaxal nag ndax am na ñeneen ñu la si jiitu woon te wàññiwu leen woon dara kutiba aleykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum su ngeen ko defee ni ngeen ko mane jëm ca nam war a amee man ngeen a dem ba lu ngeen di def lu nekk dutu leen ko seereel nit waaye yàlla rek ngeen koy seereel laallakum tattaquuna ayyaaman maadudaat mel ni dañu koo laaj ne loolu kenn da koo man xëy na ngamm ba jant bi soo mu ne ay bis daal la yu am fu mu tàmbalee am fu mu yem fa muy tàmbalee nag muy séentu weer yi bu ñu àggee ci bis bañ ko war a séentoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su barax lu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent na ñépp dëgmal sow bi séentu weeru koor bi terutel weeru koor suñu xoolee xool gisuñu ko nañ bàyyi ba ca gannaaw suba suñu mottali barax lu fanweeri fan kon waaj weeru koor ci biir jëmmi nit mi ngi tàmbalee ci tuub ay bakkaaram jéggalu ñam amee ay xaq te fas yéene dem séentu ji weer bi su ko séentoo ba gis ko mu fas yéene woor weer wi yépp am na nag ñoom war ñoo xam ne du leen wàcc mukk li fekk ñi ngay doon ñañ doon ak luy tax mu wér képp koo xam ne mu kàllaf nga am nga fukki at ak juróom-ñett na nga xam ne jërut ñu naan la faw nga woor yaag say waajur day am képp ci weeru koor mi mu kàllaf ñaareel ba amuk wér ak wér nag bari na ci ñooñ bu weer wi agsee fii mu agsi ñuy séentu koor gi danañu jéem a dekkal mboolem wéradi yi ñu amoon daaw ak daw jéeg waaye naxuñu kenn seen bopp la ñuy nax noonu ñu yëge wéradi gi su ëllëgee su leen yàlla di réglé noonu lañu koy yëge ku ci aw yaramam am tuuti as ngant na dem ci ab docteur boo xam ne sax mën naa bañ a xam kum doon kooka bañ a xam kum doon mu ne ko seetal ma sama yaram su ne ko mënoo woor na dem ci keneen ba ñu bari dajal lu ñu wax waaye dañuy seet seenub xarit rek mu ne ko yow mënoo woor mu daal di jàpp gëm ko gis ngeen kookee du ngeen bokk bàmmeel de kon wérug yaram ku ko am tànk boo tàlli tàllal mu tàlli tàllal say yoxo mu tàlli nga mën a yëy yor ay gën yu dëgër di lekk muy rees mi ngi ci sa kaw gàllu mën nga ko bañ a yëg nag waaye mi ngi ci sa kaw ñetteel ba mooy koo xam ne nekkul ci tukki yaa ngi ci dëkk ba nga dëkk fu la fa weeru koor ba fekk mi ngi ci sa kaw mooy fi mu wax ci alquran ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu bi ma jëkk a wax ci tukki bi mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safari koo xam ne am na wérug yaram yëgut dara lu koy metti koor gaa ngi gàllu ci kawam su ko defee baax na su ko defutit des na ko régler ëllëg koo xam ne nekkul ci tukki doonte ab tukki danañ ca mayee waxtu yu julli yi ni mu toll am na ca yooyu dañ naan la bu la soobee nga def ko ñaar
te dara du la ci fekk noonu lañ ko mayee bu nekkee ci tukki bu dagan boobee it su weeru koor jotee bu fekkee munta ànd ak coono yi muy jànkoonte ci tukki bi mu dog ba agsi waaye du tee mi ngi gàll ci kawam di ko xaar kon ku di mukallaf amuk wér nekk fa mu dëkk nag yomb naa xam am na ñoo xam ne dañu naan dëkkuma ci réew sàngam waaye boo fa xase ba am këyit fa nga dëkk su la wóoree ne da nga fa def lu ëpp ñeenti fan it fa nga dëkk kon ñett ñooñu nañ kenn ku ne nañ ci xool boppam ba xam fu mu ca nekk di mukallaf amuk wér nekk fa muy liggéeyee di fa xëy ak di wàcc na xam ne koor a ngi gàllu ci aw loosam du yëg diisaay bi nag kañ la koy yëg mooy bis bu ruugi tàmbalee roon muy xool santaane yi ak tere yi tànk yam tegoon ca santaane yi yépp ñëw di ko ndokkeel si tànk yam juumoon teg ko ci safaan jotu ko tuub ñépp ñëwit ndax moom yaat yépp kon yett yooyu kum daje ci yow na la wóor ne jëru ngay xaar kenn fuñ ne feeñ na umal fasal yéene fasal te waaye loolu nit mën na koo doon te doon ab jullit nit mën naa doon ma kalaf wér te doon ab jullit dëkk ci dëkk bi waaye la ca dolli ko ci jullit nag moom mooy mu doon ab jullit nangu ne yàlla ku am la ak yami àndal ba wax ko ci làmmiñam ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasulullah kon ku ngeen gis muy dëkkandoo te du jullit dafa gutub jullit lu mu bëgg solidarité ab xiif lay am rek waaye du am ko ab jullit la war mooy tax mu wér waaye ku am xelam mucc ci ayibit na ko wóor ne koor mee gàllu ci aw loosam des na ko xam ba ci gone yu ndaw yi sax daanañ takk bu njëkk naan ndax mat naa dal waaw wala déet mooy su la dénkee xaalis laajaat la ko ci ginnaaw suba sa maa nga kom xelam sekkantuma mag mu ne léegi nag di liggéey ko wàcc waaye bu dee jigéen ñi na amuk laab na bañ a nekk ku gis ngànt wala mu wasin ci fan yii waaye koor nag wuute na ci ak julli gis ngeen kooku ci tolluwaay boobu du tee bu ñu waree ba mu set wicc ci bu setee ci biir koor gi day su fekkee nàmpal bi du ko wàññi dara dañ koy dugal ci ak wér ak doomam waaye su demee ba ne cocc ni ñëpp daa war a fay kon koor amut maslaa liñ may jigéen su tolloo yenn diggante yi du ko julli daa dëkk ak moom julli dafa dëkk ak moom waaye koor luy ñëw ko dem la moo tax du ay caaxaan te gu ci xas ba dem dootu dellu si waat kon ñu fas yéene bu ñu àggee ci bis ba séentu jikko te bu feeñee ñu fas yéene woor weeru koor wi lépp yàlla nañu ko yàlla jàppandaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mi yàlla jàngaloon te ne ko doo fëtt mukk sa nuquri uka falaa tansa bu koor masaan ñëw bokk na ci yi gën a ràññiku daana ci toggoo ay jaamu yàlla naka jekk ba koor ñëwagut waaye koor gi day yokk da nga xam ne yokk na la xom waaye jibril tam daan na ñëw di nafarante ak moom alxuraan di nafar di jamoo mu ne lii mu ne lii mu ne lii mu ne lii kon weeru jàng alxuraan la waaye ku ca daa saraxe la waaye ku ca daa jokk bokk la seeti ko wéradi jaale ji demub denc ab rob dem sax am tudd wala ak siit yi nga xam ne nit ñi dañ koy seq daw waaye daana ci def daal ay jaamu yàlla yoo xam ne ku ko xamoon da nga xam ne yokk na la xoom loola nag lam ci jublu moo ko xam waaye ab jàngalekat la day wane ne du yoon du weer woo xam ne bii weeru yàccaaral la foog guddi yi foog bañ a nelaw guddi ba julli suba dem tëri ba juróomi waxtu ci ngoon mu génn bala moo niig bay sangu bay diwu ci weeru ko bay seetaan message yi ñu ko yónnee ci groupe WhatsApp am jant bi soo mu dog kooku wóorul loolu day dugg ci xawla zuur wala amali bi
man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon xadd la ci weeru koor am na ñooñ dañuy tiitur naan ñoom duñ xadd ña ngay def musiba ndax lu yonent bi daan def te digge ca dara tasaxaru fa inna fi suxuri baraka ñi naan daleen di def laa waaye nañ xeex ak seytaane rek xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def la te wàññiwul dara waaye ku daan gaawe dog la daawul xaar ba julli timis ba noppi di wane ne moom dafa ñeme koor déedéet fu dog jote rek day daal di dog door a julli ci waaye ku fonkoon doge tàndarma la it am na ñooñ dañu naan lii ak laa dañuy tànnal seen bopp te bokk yi lislaam amul tànnal sa bopp da ngay bokk kay wala nga bañ a bokk waaye amu ci lu ñuy tànn di ko rafetal ba mu mën a rafet wuuteeg na ko yonent bi jàngale woon déedéet tàndarma lu yomb la ci suñu jamono ku dem nag ba amu ko fàtte na ko jënd ko amul ko may na naan ndox waaye ku daan ñaax nit ñi la ñu moytu wax ay caaxaan ak i mbóorant ci biir koor gi te yaatu na suñu jamono lool rawati nag suñuy télévision booy xool fan yi da nga gis télé yu baree bari di wane naan koorug diw di ca def ay yu reetaan loolu nit ñi te am na ci yoo xam ne day laal lislaam laal gu wér di ko ñàkkal fayda di wane na bari na ci ñu ngeen di gis ñoo xam ne koor yu dëgg ci ñoom te fekk am na ñu bari nag ñoo xam ne koor gi dëgg la ci ñoom waaye moytu loolu da ci nit lool muy waxanteeg moroomam wax ju ñagas bay àgg sax far li ñu tudde ŋàññante muy saagaante nee na képp koo xam ne dalaa tifaar wax ju ñagas ba àgg ci baat yooyu nee ko saa may ma jàmm man damaa woor gis nga baat boobu boo ko waxee ka nga koy waxal lum ñàkk pëstéef dana taxaw mi ngi mel ne rek ñu séddale ci jamono yi nga xam ne sax koor gi ak segul xel li ay kaas joxe ba àgg ci koo xam ne dana man kat damaa woor da ngay gis ñëpp seen dënn rëcc ñu ne kon nga baal ñu koor bokk yi du ay caaxaan waaye koor daa am waxtu bu ñu ko séentoo ba noppi daa am fu muy tàmbalee muy buñ naan jàpp jot na jàpp al imsaaku ani taami wa sharaab jàpp mooy téye sa bopp bañ ko defati donte yow dong yaa fa nekk bokk yi gis ngeen koor yàlla rek moo ko mën a santaane nit ñi def ko ndax lam ci diggee ëllëg ku ne woon kër gi tey kenn du fi naan kenn du fi lekk te du weeru koor coow nar naa am waaye bokk yi wéet ak loo xam ne yaa ko moom lew na la doom nga bàyyi ko fa te yàlla tax yàlla rek ku mën a santaane nit ñi def ko moo tax nee na bu bëccëg bi jeexee ba ngeen dog xadd ngeen jàpp jot na julli ji ngeen suba xëy liggéey ba wàcc ba dog jot ngeen teel a dog guddi gi it am na wàll ndax kon guddeeg bëccëg ko seet bés bi guddeeg bëccëg la guddi googu it loo ca man ci ay julli nga def ko yàlla yaatal na ko fi mu ne ci yenn dëkk yu bari na ci dëkk yoo xam ne jumaa yu mag ya dañu fay fanaana julli dañ def li ñuy wax tarawiix mu yi ñuy sësale ci julli gee waaye bu ñu demee ba julli gi guddi gi sori it am na ñeneen ñu rocc ko waat ñëwaat fa ba fajar jot yàlla leen yàlla fay moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dundal weeru koor wi ci ay rakkaa rawati nag guddi ga te yàlla rekk tax ak fàggu tuyaaba yàlla mën na koo jéggal bakkaar yam njëkkoon a def laata weeru koor wi teru suba yiwut ak lay topp ca weeru koor wa yàlla na ko yàlla defal man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi bu fekkee tarawih yi ñuy wax la am na ñooñ dañu naan nañ xaar ba mu des ñaari rakkaa nga sëlmal def safa ak witr te yaa ngi ci pénc ma yaa ngi ci jàkka ja am na ci yoo xam ne ñàkk jom dëgg la nga gis mbooloo mi bari lool ñoo xam ne yaa leen mag fuuf wala ñu mag la fuuf yaa leen mag mooy amaguñ doole
ñoo la mag fuuf seen kattan mi ngi bëgg a jeex te dañuy dékku julli gi ba mu jeex yow nga ne naa xaar ba mu des ñaari rakka yi nga xam ne bu sëlmalee day safaak witr kese jërutoon dem jëru ko woon ndax foofu toog lu wuñ fa waxtaan lu wuñ fa dañ faa julli lu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dem fa ñuy defee tarawih ya walla booba tarawih sax yonent bi bàyyi ko fi waaye xiyaamu layli bàyyi na ko fi wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda bu xasee ba dem na ànd ak kay jiite ba muy àggal su boobaa dana mel ne la des ci julli ga la des ci guddi ga julli na lépp man qaama maa al imaami xata yansarifa kutiba lahu qiyaamul layli mooy aj yoolu qiyaamul layli képp yal nañ ci yàlla àggale ci kattanam ak coobareem bañ mën koo joxe ni ma ko diglee te yàlla bu mu doon suñ mujj koor ñi nga xam ne it dañu fee nekkoon ak nun daaw ci waxtu wii te yàlla jële leen fii it yàlla na leen yàlla yërëm ñu fàttaliku ne itam seenu yaafus yóbbuwu leen ñun ñu fi dese ni it suñu njàmbar bàyyiwunu fi kon nañ gaawantu fexe ba bu agsee fekk nu ci ak wér ñu fexe koo màng ndax kat koor yi ñëwaat ca beneen ba yàlla rek a xam waaye nañ ci fexe ba lu ñu romb na rafet waajal ko jërut dem dëkk ak dëkk jërut dugg wata pas-pas moo koy def pas-pas nag seytaan da koy jax-jaxal saa su nekk daa metti day mel ne fi mu ne nii ku négut ba ndékki sax du la jig walla añ jot ñu la añ bi noppi na nga dem day mel ne adduna da tukki lu tax bu koor gee kenn du ko xalaat kenn du xalaat ndékki kenn du xalaat añ kenn du négal ba ndékki kenn du négal añ loolu nag bokk yi du ay caaxaan pas-pas la te pas-pas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa mel ne weñ gu ñuul day xumaag dañ ko war di daas ak daasaat te koor li gën a réy ci lu daas pas-pas ci la bokk junju naa wéet am ndox moo naan nga ne naa far bàyyi am loo lekk nga ne naa far bàyyi kum jàngalu pas-pas nag dootoo ko amee fenn sañ a lekk sañ a naan bàyyi ko te yàlla rek tax loolu ci koor la am yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina